الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الرحمة وكاذب الغمة وسبيع الأئمة سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الهمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة وبعد بوك جلدي ganaw ñu santé yalla bi ñu ci yoonu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waat nañ benen yoon ci bis bi ak ci waxtu bi comme niñ ko baxoon def ci batti fi ñu tedd ñi ñu bax ñi nek ci bitim rew ak nek ci rew mi nek ci kawlak wala fenn fu kawlak tay wetti diko batti fi ñong lay ñu nuyu ci juroomi baat yi nga xamne yenn juroomi baat du gëna sedd walisko yenen juroomi baat du gëna tedd walisko muy nuyo bo xamne moy nuyo l'islam yalla jallel ko xet yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ta moy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gannaaw lool ñu ñewat ak yeen ci darsu bi ci 3e darsu ci ruhu adab ci re mawana cheikh ibrahim radiyallahu anhu comme ni nga xamné non ñu ko waxé won ci ñeppal ma bi ci commencement bi ñi ngi tollon ak yeen fa kullu da amrul ilahi yusda qad jalla an yu'taba fima asda dafa wax né kep ci ñaari ta moy jalal ak jamal yalla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala mom mokay dogal bi mana yusda mom mokay dogal mokay yor waw legi nak yalla nakalay yore jamal wala jamal yow ngay yabbi yalla sun borom subhanahu wa ta'ala ne lan motax mom mu dogal jamal ci serigne bi wala lan motax mom mu dogal jalal ci serigne bi ne kat jalla magna an yu'taba ba def na yedd fi ma asda sal yalla yor lu yalla yor dogal ko naka ngoy yedde لا تتألم إذا رأيت إزاية القلق لذا قلقت باي مولانا شيخ ابراهيم رضي الله عنه من لا تتألم من بول ميتل بي داكو باغ با داكو توكيتال نونو توكيت من لا تتألم من بول ميتل بي إذا رأيت سو غيسي إزاية القلق لورو مينديف بول مينديف لوري بول ميتل لور جلي ني مينديف دي لور ndax lida ci lor gogu non bindé bi lor khulikta né né bindé yalla da la bindé ngir so amé problème sa digënté ak minde fi nga mëna wol bëtt ko sa xal dem ci yalla nga mëna fatali ko sa xal dem ci yalla bam jeex ci li ni la la yalla subhanahu wa ta'ala ta'ala bindé laqad khalaqnal insan fi kabad yalla mu ne ñun do ñun yalla ñoo bindu do marama ci ciòn kon bo gisé lor bindé fi bur ko metilu ndax ci lor bindé fi cey na bindé اجر الاذى من الى لكي لا لا تكن اليهم بل لاله فركنا من يالا مو داوال لوري تي نيوم مندي في غير باج نيوم ني باج جين جيم سي كنن كود يالا يالا مو داوال لوري تي مندي في غير باج مانام نيت ني باج جين جيم سي لين دو يالا ما دام اجر داوال نا موم يالا الاذى لور مي تي مندي في دنجكو اللي الى تركنا غير ني باج جين اليهم نيوم جيم سي مندي في bal kay farkana ñu jeng ilahi jëm ci yalla waye ñu jeng rek ni ilahi jëm ci yalla waye bu jeng jëm ci mindeef yalla bu la defale lor nga fatali ko ci lori fatali ko ci problème bi nga nek fatali ko metti ji sakal day tang dem ci yalla ndax nit lu ko gëna gaaw delo ci yalla rek mo bu nek ci metti waye fek mu ngi nek ci contenté xelam man na baña nek ci yalla waye fek mu ngi nek ci metti rek dima ay trof trof rek xelam du jox ci yalla fu tollu ndax muy xalaat na leen de wala nangam nangam xelam ci yalla ngay def motax bayiko radiyallahu anhu mu waxne yalla mom mo dawal lor ci minde fi ngir bañ minde fi di jeng di jëm ci nafla rek waye kay farkana li ilahi nañ jeng jëm ci yalla subhanahu wa ta'ala wa idha bulita bi istidadi wa shurur fasbir sayatika infiraju shurur marana cheikh ibrahim radiyallahu anhu mu ne su fekke dañ la natto ay tatat ay metit mu ne nang ko muñ legui te rek metti di kenn képp ko xam dañ la natto ay problème nang ko mu
ndax amul kenn ko xamne gis nga ko mu nek ci problème mu nek ci problème problème bi jeex waye timit ko gis mu nek ci problème ëlëk problème dana jeex kon bu fekke ne dañ la tek natto la ci ay problème da nga muñ problème yoy mu ne wa in bulita buñ la natto fe bist dadi ci ay tartar wa shurur ak ay ay mana ay ñu yees moy lo xamne lu ay la fasbir na nga muñ sa yati ka xalex na radical infirajul ak wuñeeku wa shurur ak metti wuñeeku ak metti da nga dikel gannaaw bo amé ñakkar bu mu iza bulita bi nak bëdd fasbir la man sara ay tamu zalman la yinkal borom fas mutarba wax na lool mu ne buñ la tege metti na nga ko muñ amul kenn koy gis tangi diko tedal te tegu ñun ko ay metti lu gën lu jall ci gannaaw ko fi gën diko tedal tay rek mo la cheikh ibrahim neena lu cheikh ibrahim umbu na man bay nga sax nañu lu cheikh ibrahim umbu wax nañu façon naqad bu nek def nañ ko waye giso tay mu ci contenté mu ci mbété motax mu wal na rek bu fekké na dañ la tek ay natou man ko muñ ci kanam tout rek bu yag dara ay dëng ko ay metti muñu fa kullu laylin ba'dahu nahar ndax bëpp gudd rek la nek ci gannaaw momay becc fa kullu laylin bëpp gudd baado nek ni ci gannaaw nahar becc moy lu bëgg wax moy bëpp gudd go xamni gudd gu tat la gudd gu metti la gannaaw gudd go ñu becc gu leer nañu ci gannaaw kon lu bëgg jangale fa moy bëpp metti rek bëpp nakar rek li ci gannaaw moy yomb yomb wa kullu asrin ba'dahu yushran wala kullu asrin ba'dahu yushran maana cheikh ibrahim muy wax ni bëpp jafé jafé rek lu nek ci gannaaw mom moy metti bëpp jafé jafé rek lu nek ci gannaaw mom moy metti bal kullu asrin sax ba'dahu yushran mu na bayil lu sax bëpp jafé jafé kay ñaari yom yom mo nek ci gannaaw bëpp jafé jafé ñaari yom yom mo nek ci gannaaw kama ata an ahmad al-adnani comme ni nga xam no dikke ci diyar mo sallallahu alayhi wasallam hadith la yunus sallallahu mako wax hadith la moy kullu asrin ba'dahu yushran yunus sallallahu alayhi mako wax hadith la waye fofu mën nga fi dig ñaari man nga wax ne bepp jafé jafé rek yomb yomb ñaari yomb yomb mu ci gannaaw comme ni dikke ci yunus sallallahu alayhi wasallam nek hadith yunus wax ko wala nga wax ne bepp jafé jafé yomb yomb mu ci gannaaw wala ñaari yomb yomb mu ci gannaaw comme yunus sallallahu alayhi wasallam nako jafé jafé dikki lon ëlëk ci kanam tudi ñaari yomb dikki lat wax yunus sallallahu alayhi wasallam façon wax bi nek degg nugo façon lu nek dem nañ ko waye dafa muñ rek biso waye legui yomb yomb ni ko dikine ak mu beure ci kaw ak mu beure ci mom kon man nga ko degge non waye ti man nga degge ne manam bepp jafé jafé rek ñaari yomb yomb ci gannaam comme ni nga xamne non la dikki ci dum sadar nek hadis waye batay mu ngi ci degge ne bepp jafé jafé rek ñaari yomb yomb mu ci gannaam comme ni mel won ci kaw yomb sadar am ay jëf jëfé dem ba skam yalla ubbu mu am ay yomb yomb bay di ko ne di wax ne iza alimta da takunu radiyan tokum ilahi kullu waqtin baqiya mune nak su fekke nak xam nga li mala wax ni te moy bepp jafé jafé yomb yomb mo nek ci gannaaw kon su bo da nga gëreum lepp lo xam yalla at na ko ci yow lepp yalla dugal ci yor du fay gëreum da alimta bo xamé dali te ko nu da nga nek radin di aji gëreum tokum ilahi atti yalla yalla mi nga xam ne kullu waqtin lepp waqt rek baqin aji dess la mom yalla amul ben waqt lo xam da fay jiru ko lepp waqt rek yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala mi yalla إذا طلبت مطلبا عدمته فضيره يدري وما دريته نيت بايس نين رضي الله عنه نيت بو ساكو تي يالا دارا لم ساكو اموت كو لور واتي نيك موم لا يالا خم موتاخ جوغ يالا مان لاكو جوخ مو ام اي لور يو ميتي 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 وايي نك لور يوي نون موتاخ يالا سي بروم سبحانه وتعالى جوغ لو باسكو بروكو جوخون مان نا ديني تي الاسلام li nga sakku ci mom bu la ko joxon man na dindi ci l'islam man na dindi ci leen durul islam man na la yakal lu bari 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 lo xam na su digënde su borom bi la motax ya rasul borom subhanahu wa ta'ala jikko kon wa idha talabta bo sakko matlaban ak sakku teef adimto nga ñak ko fa dayru wo lor wa fa nek ya diri la yalla xam wa ma dayru te yow xam lor wa nek ci lool ba yalla joxulu ko mom la yalla xam te yow xamone lor wi motax yalla jikko ah bo demé ci hikam ibnu ataila da fay wax ne la yeku taqra amadil atai mal ilhai fi du'ai mujiban li isika fa huwa daminu laka ijaban fi ma yhtaru laka wa la fi ma taqtaru li nafsika wa fi alwaqt alladhi yurid la fi alwaqt alladhi turid lan lay kam wax mune nit bu ñane yalla lam ñaan mu yeko bis bu tax mu nagune yalla nangul ko yalla nangul nap waye nak la ko yalla nangulay mom la ko parce que yalla buy nangou ñaan mom mo xey nangoo num ko nexé waye du ko nangoo comme yow ni ko ñaan ni ko bëggé mom yalla du la kay nangoo
ndax yalla kep ku ñaar rek nangul na leen ñaan ndax mom mo ñu ko warlu ci alquran adoni astajib lak ñaan leen man yalla ma garantie ak nangoo kon yalla muso ñaan buru ba nangoo waye nak la ko nangoo mom nak xamul nak man nga ñaan yalla subhanahu wa ta'ala 5000 tay gisu 5000 bi waye man mayal ko mu nako maye moy amna ben problème bu ñu ron dal fankal na lako defal lako lu waye ba tay wala amna lu waron dal sa kaw ñewot fankal na lako ngir ñaan gi nga ñaan kon may na la waye nak yow yaq mu lu maye motax borom itam di wax ne fima yextaru lak waye la fima tiqtaru li nafsika wa fil waqt ladhi yurid la fi waqt ladhi turid mom yalla nim ko beugé non la kay nango man nga ko ñaan 5000 du lamay 5000 waye da lay dindil ben galan ko bo xam da la waron dal bu dindil lu ko saw ñaan gi ñaan wala nga waron jël accident dal la bu dindil lu ko ñaan gi ñaan waye yow ya nga japp ni yalla mom 5000 rek la la wara mëna may ñaan gi door man ñaan gi nanguna nam ko nango nga xamul yow mom nak moy xol lu nga neex mom yalla mën nango ko waye du ko xol yow comme ni nga ko beugé mën nango ko ta encore timit man nga ko ñaan tay du ko nangu tay mu baye ba suba wala ba gëna suba mën nang ko mom yalla parce que wofi waxtu la yuri waxtu ko beugé rek la fay nango waye la fi waxtu la yuri ne ko waxtu ko beugé yow do la fay nango bo demé ci ekam ima tayla muy wax lool ci deng ko ci ñaarlu pass bi bu fekké ne wara xabi mo yoré kayiti ci ñaarlu pass bi ngi wax ak non dina la wax nak ni continue mawla cheikh ibrahim neena yedd fon day gagn mom yalla ma lepp lo xamne yadur day lor la motax ma diko jagn lut fan ngir ak ñimentu min u ci mom jam kon nak lati iman bul dodal ilahuna suñu yalla ji boko defé fa sama sos non taxsuluna taxsul da nga gatcho taxsula bo wa da nga gatcho baye nga sabbi allah anu neena yalla da fay jagnal jambi lepp lu ko war lor lutax ma diko jagnal nak ngir ñëwënt gi ci mom mo tax ba diko ko ñëw waaw kon kay te yow xamone yalla da ko ñëwël kay nga ñaan ko joxul la bu mu tax nak ah ngay sikki nak bo mu sikki ko wa da ngay gatchew rek baye tek na law ya'lamu al-insanu mar rahman yalqa as-sura dahika al-insan law ya'lam bu xamone al-insanu do ma adam mar rahman kan may rahman andiut man ilahu ku yalla de wala andiut man maliku ku bur de dafa wax ne mar rahman kan may rahman gis nga baat rahman rahman dafa am doole muy do maara bu xamone na kuy rahman kon suba bu dejje ay sax da fay contane dire ngir na xamne li du ay waye mbektu ci mom yalla defu ci jambi dara lu mbektu ci mom waye jambi nak mo xam li nak la nekké mbektu ci mom gombi la dal sax mbektu ci yow waye nak yow yaq mu nekké ci yow mbektu bor yalla ñom bu dal bu len lo dalon ñu démé lu démé ni ay comme ça ni mbektu yo xamne ay tartar la bu len dalon dañuy réy di contane di sam sam borom subhanahu wa ta'ala ndax xam nañ ne lolou neeku nakar ci ñom waye mbekti ci ñom dal nañ ko ci buseeru am seemuy wax naan gis nga yonentu yi bu len yalla lar le lor bul wax ne yalla da na gatchal waye lolou neeku gatchal waye lolou ak sant li ci ñom ak yomb yomb kon yonentu yi ñu gor yalla ñu len donu borom xam xam ñu len donu kon gor yalla yi timi ñom bi amane lu ñom ay tartar dañuy contane di sant yalla am na lu tartar waye yow timi non la bu la gom dalay wala ben affaire dar la santal yalla nga xamni li nekku dara lu metti ci yow ndax yalla jeurut ay tolostrom dula ko tek pour metti la wara nangam nangam lu tax mu bindu la muy ko nit wax nan la tadlu bil adl lil khalq bila ta'addudi inda al malik la wala bay yasallahu anhu mun la tadlu bil sak al adda tedd nga la dal khalqi ci mindeef bul di ut tedd nga ci mindeef bila ta'awudhi ci dur tedd nga andal malik ci bur bi yow fo tollu am daraja ci nit ñi ngay bëgg am maqam ci nit ñi ngay bëgg waye sa digënté sa borom mom uto ci dara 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 waye dal na mindeef bek bu leen nuyu jox la ñaari loxo dila tatagal dila tedal dila sukkul dila ramal day ul lol kesse waye yalla taxut te yit uto ko ci yalla Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu neena bul def non la tadu bil adl bul di sagu tedd nga la dal khalaf ko minde fi bila ta'azzud bi sulut tedd nga ak yalla andal malik fi buru ci de nga ko la wala bul ko massa def yow sama mbok la tafrahan bi ni'am bi an'am bi an'am wa ni'amta way wafrah bi man an'ama in aqalta Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu neena bul contane ci mbekté waye na nga contane ci kilo mbekté bi bul contane ci mbekté waye na nga contane ci ko defal mbekté bi damay contane ci ki nga xamné mom mo defal mbekté bi waye bul contane ci gëñ la bi rafet na tay nit bu xottu ben gëñ la bu bes tak tak
jox la nga sol wala ben gisner mu jox la nga sol ba rombu genn ben way na la ah ma sha Allah yow kat sa gisne ben fa na trop de mu ne ko bu ko jox 100 francs ki nga jox 100 francs moy ki nga xane mo la ki war jox 100 francs moy ki la ki la ñor gisner bu kay ci ko war ko nan ba jox 100 francs kon yalla bu defale xewal bu ko tan ci xewal ki waye na nga contane ci yalla mi nga xare mo la ko ci ci yalla mu ngi war ko ndam waye waro ko ndam ci xewal ki wala cheikh ibrahim mu ne dengo ko la tafrahan bul bek bi anam ci xewal bo xamne ko ne am ta xewal min ko waye wa farah na nga bek bi man ci ka xamanteni an ama xewal na la in aqalta bu fekke ni am nga tan bo amé xel deug deug yalla mi la xewral nga war kontan ci mom defal ko lim beug waye waro kontan ci xewal gi waro kontan ci sago ciep bi nga bi ci sago ciep bi nga am waye noy ko man kay manay kontan ci manam yalla mi nga xane mo la jox sago ciep ndax fa kullu ni'matin rek tadurun dona man asdafa daka batin fi kulli zaman مولانا الشيخ ابراهيم رضي الله عنه فكل نعمه بب خول كوكو تزور دا فاي دنج دا في جوغي كو دونا مان وليس كان خامني با موي كان خامني نا كوكو اسدا يورنا خول دي فساغو كو نون باقين اك ديس دا في كل زمان بب سمان دا في ديف بب جامون دو مسا دي مون يا رسول الله سبحان الله تعالى كون ييو ميغا خامني ييو لين جوخ خول xewal gogou bu ci beug bu ci kontan waye kontan ci yalla mi ni jox xewal gi ndax xewal gi dafa juye ko te yalla mi ni jox xewal mo ngi mësu juye ko baye mawlana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu dikko ni di wax ne la tahqaran musliman la tadhkura aib min war aib min ka qad yura mawlana cheikh ibrahim neena la tahqaran bul qab musliman ben gindut bul gis ben gindu ko xet la tadhkura te bul tuddu aib indil aib ben way ndax wal aib kat yura dem nañ ko gis nañ ko ci yow mawla cheikh ibrahim neena bul gis ni ba xeb ko bul gis ben julit ba diko tudal ay aybam nan ko nangam ak nangam nangam ak nangam ndax ay bo nga tudu ci mom nek na ci yow ko xol rek gis ko ci yow waye lutax buñ ko tuddu ci yow moy ne doomu adama dafa wara sang moromu doomu adama sutura sakatuma julit dafa wara sang moromu julitam sutura kon bul gis ben ay tudu doomu adama bay taxaw diko xeb wala nga taxaw lu tuddu ay bi ndax ay bobu nga lay tuddal bu nga xolé gis ci yow la tahqaran bul xeb musulman ben gilep wala du zakar te bul maram de nga ko tuddu ayba imrin ayu ben way ndax wal aybu qad yura minka ay dañ koy gis ci yow mo ko ni di wonan rubbi di timray ni akbara walaw aqshama bil mawla ya abara walaw wa qad qarrawa mune bari na ko xamne dafa sol ñaari sagar ba bo gisee dang koy xeb kusku ngay bëgg mu sori waye neena walaw aqsama bu waton ci yalla mo wajjo ñu may pous ngir ñaari sagara bi baye neen ko bu waton ci yalla yalla deggal nga ñu ci lu mbeug wax fofu moy lele nga gis ko xamne dafa doy di lol ci solin wa sa doxin wa sa waxin wa bul ko xet parce que ko meun na nek bur yalla go xamne yow xamul ki bur yalla bu waxe yalla defal ak yalla def kon koku non bul ko xet lu waral lu tax lol nak do yow bëgg ni yëp nga yamal len bul xol ku sol ko dal lu rafet bul xol ku sol yere bu ñaaw ndax jang nañ ci fas mu tar muy wax naan nekku ne ngeenel way ci ay yereem nañ koy xolé nangam ak nangam du nga ci xolé way yere way nit kay lu ngi xolé moy jukum di bax way du bokol ci re baye mo wana cheikh ibrahim yass radiyallahu anhu lu wax mu ne yow mi nga xamne mu ne julit nga bu jël ben morom julit gis ko mu sol ay sagar wala mu sol lo xamne manam dem ko lu oef la wa nangam nangam ba tango xel ko ndax kogu man na am bu gëñe ci yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla deugul mu ne faru bashir timbay bari na borom ak ñaari sagar ak bar pund ko xamne kan nga dafa pund ngir ñak bi ñak waye walaw ak sama bu fekkon ne watna bil mawla ci borom bi abar ne abar yeminu jang nañ ko ci daam yi abar yeminu moy deugal nañ abar waji bu wadon rek yalla deugal nañ xarawu li soone kon ñu ngi yam fi bu benen yoon inshallah ayna di leen mayon ci taan ñu ñaanal ba tv ñu bëgg ci sibbi yalla egal ko fa ci barke ndu sallallahu alayhi wasallam waye nak du dëj mu ko nak di chante sun serigne mawlana cheikh souleyman jigen comme ni ñu ko waxe won kaddu gi mo ngi baye ko fi kawlak ci ciofo ci adou du cheikh souleyman jigen yalla ni yalla yagal ko fa te moy wër ta baye ko suñu kanam ba ci kanam kanam lu bëgg ci doomu jinn ni ñu wess doomu jinn ni yalla yagal ko waye ni sant wa ba tv ñep nak baye ni kenn da ko dëré ci nit mi moy norba ak ñu and ak demé ni oustaz cheikh mouride kondé ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xamné ñu ci gënaawum diko jappalé ci liggéey bi ñep am yalla dafa leen jamm dafa leen jamm ñu ci daan yalla dafa leen jamm ci barke bi sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh